salaamaaleykum sama gars yi maa ngi di nuyu bu baax a baax di leen ziar su fekkee ne si jàmm bon comme d'habitude rek dañuy ñëw baaxewaat leen benn vidéo tey moom sur le téléphone mobile lañ ñëw wan leen exactement quelques astuces yoo xam te ne macha allah nee na mën a jàppale donc ñi si gën a bëri dañuy dee di enregistrer seen ay numéro téléphone si seen i téléphone wala des fois si seen i carte SIM mooy maanaam Tigo wala Orange wala Expresso mais yooyu day gaaw a fees du coup tey dañ leen ñëw woon benn astuce boo xam te ne doo leen sonn. te dina leen jàppale yéen ñëpp donc nu ñuy enregistrer contact da ngeen di ñëw fii ngeen j'espère que yéen ñëpp am ngeen ko là du coup voilà gis ngeen fii nii mooy fii nii ci kaw nii fi ngeen gis nii ci kaw fu ñuy bës noonu enregistrer fii nii xam nga ci kaw bon du coup gis ngeen bon soo leen yéegee contact bu nekk dañuy ñëw ñu ne la nga bind numéro téléphone bi donc def leen bu leen neex ainsi de suite voilà. soo leen pare ngeen ñëw fii prénom ngeen bind tur bi nom ngeen bind tur bi gis ngeen mais fii nii mooy fii nii fi ñu bës noonu fii nii fi ngeen di gis nii fii nii fii voilà exact foofu noonu xam nga des fois mu nekk téléphone des fois mu nekk carte SIM Orange wala des fois mu nekk carte SIM Tigo yéen ça dépend de vous yéen boo leen bëgg mu enregistrer ko fan la koy enregistrer donc je vous conseille ngeen def ko ci seen adresse email soo leen ko defee seen adresse email doo leen ko perte en plus di ngeen mën a enregistrer des tonnes de contacts plus de 5000 contacts yéen daal da ngeen di enregistrer voilà donc du coup boobu moo leen mën a permettre ngeen te des fois sax waa Orange dañ koy def payant dañ leen ne 300 contacts payant ainsi de suite doo xam mooy loolu voilà ñu ne la pour ñoom ñu enregistrer la sa ay répertoire alors que voilà lii moo gën a yomb lii moo gën a facile donc c'était ça et n'hésitez pas à vous abonner merci beaucoup c'était Goudiaby Tuto